Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. waaw lii de moo fi am actuellement nag lii moo fi am activiste républicain yi lii moo fi am de actuellement lii moo fi am activiste républicain yi ñëpp gisandoo nañ ko gars yi dañoo taxaw di soutenir ba gars yi di leen jéem a évacuer ay ordre nag lañ jot dañoo jot ay ordre ne gars yi nañ dégager gars yi dafa mel ni nekk duñu ci benn dëkk boo xamante ne am na démocratie dafa mel ni dëkk bi amatul démocratie quoi vraiment lii moom sawaay mooy loolu quoi lii kenn musul gis lu mel nii te Ousmane Sonko amul lu mu waxul fii waa Sénégal amul lu mu waxul Macky Sall gars yi di bañ gars yi taxaw Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi la waaw daa yéen combat bi waaw ministre yi ñëpp sunu naataangoo bu ñu jàpp ñu ñëw toog ati police nga lañ fi dëgg pour leen c'est la première fois libéré Bah Diakhaté libéré Bah Diakhaté libéré Omar Diakhaté ngi noonu waaw on a toujours défendu la police. Omar Diakhaté ngi noonu On a toujours défendu la police. Wallahi wallahi libéré libéré Bah Diakhaté gaa yaa ngi nii